salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, defal ñu tawfiq àdduna ak alaaxira. xam naa li xew ci wahabiyuuna yi ak seen wax ju bari ci fan yi, surtout ci média beeg télé yeeg yu ni mel, nga xam ne ñoom sax dañ ko doon daw ak di wane ne am nañ yeneen yoon yoo xam ne fa la ñuy tasaaree liñ gëm fu dul kii. waaye gis naa ne sawar nañ ci léegi, ndax dafa am ay faay yu bari yoo xam ne fuq yuñ bëgg a làq ak luñ bëgg a wone seen bopp ci pénc mi te meluñu ni. bokk na ca loola nag dalal gi ñu leen dalal ci plateau yi ngir ñuy sos ak di wax lu amul ak di réerlu ci mbir yoo xam ne mbir yu leer naññi la. bokk na ci mbir yooyu lii nga xam ne Mor Kébé def na ko, maanaam ñu dalal ko ci benn jotaay ci Sunugal 24 ngir mu waxtaane lu jëm ci wahabisme. ndeke moom wahabisme sax xamu ko te ci lay dund nag, waaye du caagi ne da koo xamul, waaye dafay réeral nit ñi pour wane ne loolu lu ñuy wax wahabisme ci boppam existé wul te loolu du dëgg. léegi nag ci loolu nag jàpp na ne nit mën naa taxaw di théorie ci taxaw ciy fen di théorie ba fen ya nekk dëgg. loolu moom jàpp na loolu. wa aanahu alayhi qawmun axarun, ndax sëñ Abdul Qadir Fall mi toog am na lu bari lum appuyé ci biir débat bi. xawma ba xam na ne loola amul, walla mu nekk koo xam ne day dimbali Mor Kébé rek ci maanaam sosam yi nga xam ne moom la bëgg a taxawal te mënta taxaw. ala ayati xaal, laaj bu njëkk bi rek fi laay yem, mooy laaj bi ñu ko laaj ne ko lan mooy wahabisme. wahabisme mooy lan? te léegi su ko defee yeneen laaj yi xëy na jot dana maye ñu mën caa jaar, ndax déglu nañ lépp ba mu jeex te li ci nekk dëgg daanaka des koy wàññi ci baaraam. su ko defee mënee su la tontu lépp ci benn jotaay, waaye liñ ko laaj wahabisme mooy lan ak lam ca tontu, loolu moom mooy taxawaay bu njëkk bi ci daaj ji feni Mor Kébé yi. jotaay bi sama première question dama bëggoon a dem ci li nga xamante ne moom moo di lan mooy wahabisme. man dama xool ci livre yi ba sonn di xool ba xam wahabisme ndax dafa nekk loo xam ne ab doctrine la wala dafa nekk aw yoon wala ay école, mais foo xool daanaka doo gis li ñu tuddee école wala dara lu existe lu ñu la ne wahabisme nii la. en tout cas dama dem ba gis sax ci ay histoire ñuy wax xëy na Abdul Wahab Rustum, ma ne xëy na du boobu ma demaat ci surtout si Abdul Xaadir Jaylaani yi gisoo ko ñëw Abdul Wahab. bu ma demee tamit ba gis Muhammad ibn Abdul Wahab bi, donc gisuma fenn fi nga xamante ne xëy na dafa am doctrine bu bees wala mu woote wala dafa am beneen Abdul Wahab bu xam ne ñun. li nga xam ne nag mbokk mi def na ko ci ndorteelu waxtaan bi mooy di laaj ba noppi di wutal ki ngay laaj yoon wu mën a jaar pour daw. loolu bokkul ci journalisme. booy présenté dara da nga koy laaj lan mooy wahabisme, moom mi tontu mooy leeral ba xam wahabisme lu existe la wala déet. waaye yow miy laaj nga xàllal ko yoon yépp wane ne yow gëstu nga ba gis ne loolu amul fenn. léegi nag laaj bi léegi jëlal laaj bi yow loolu xanaa loolu mooy ñëwal appuyer ci li ma wax ne amul fenn nga ne amul fenn. loolu kese la. maanaam Abdul Qadir Fall li mu wax Mor Kébé ne ko léegi lan mooy wahabisme yemul foofu, waaye moom mu wane ne moom Abdul Qadir wër na fépp gisul lu ñu tuddee wahabisme te moom muy gëstukat kon wahabisme amul.
kon moom Abdul Xaadir ma ngay xàllal xarit ba fu muy jaar man xaw ma nag ba xam da koy def loolu pour ndax noonu la jàppee ne noonu la ñuy laaje wala boog mu def ko rek ngir ne bëgg naa waa ji am idéologie wala ba boog nen na muy tontoo noo xam ne man maa koy junj ci ndorteel li waaye li nga laaj wala li mu laaj moom mooy moor yow boo ñëwee mënoo wax lenn lu dul ne existé wul ndax ñoom dañ koy daw comme dañ koy daw nag yow boo leen di laaj dañ leen di laaj ne luy wahhabisme waaye luy wahhabisme man gëstu naa fu nekk pour xam luy wahhabisme mais gisuma dara gis naa te gëstu bi baaxul ndax yow ay tur ngay wër léegi ba ma xoolee ma gis Abdul Wahab Rustum yii yëpp layu gaaya la maanaam Abdul Wahab Rustum mi Abdul Qadir Fall du ko xam noonu kese kese de gaa yay lay di wax ne wahabiya ñoom doonuñu ko ñooñu dañoo indi ne Abdul Wahab Rustum kiiwam ngi lam doon woote loolu la ñu tuddee wahabiya foofa lañ ko tay dégg nga wala ñu ne benn waay boo xam ne surtout Abdul Qadir Jeylaani la woon mu wahab la yooyu du problème parce que loolu du dara ci baxs bi moom boo bëggee xam luy wahhabisme loolu jërul sonn maanaam coono gi Abdul Qadir Sall def pour xam luy wahhabisme ak coono bi mu def pour wane ne fu nekk wër na fa pour xam luy wahhabisme mais gisul dara kon Abdul Qadir fa nga wër a wër teg fa sa baaram tegoo fa dara tegoo fa sa baaram gëstu woo ko fa nga ko war a gëstoo lu nekk nag ci penku nga koy seeti ca soowu doo ko mës a gis wahabiya dadul mbir moo xam ne dafa làqu wala faaw nga liir ay téere yu bëree bëri programme wahabisme da ngay xoolee sa bët rek xool rek gis xool képp nga gis am na ay nit yu taxaw nit ñooñu ñi ngi topp benn idéologie boo xam ne ku ñuy wax Muhammad ibn Abdul Wahab moo fi indi loolu mu indi nag moom Muhammad ibn Abdul Wahab du ci moom la cosaanoo waaye daa dekkal waxi Cheikh al Islam Ibn Taymiya ak ci pas-pasam ya nga xam ne wuute woon na ci ak borom xam-xam yi yooyu la dekkalaat yokk wuute ba ñii ñëw dooleel loolu moo tax morke ba ci biir waxtaan wi lenn rek dafa Ibn Taymiya Muhammad ibn Abdul Wahab ñaar ñi rek la tudd seen tur nee na woote bi lislaam beeg ahlu sunnati wal jamaa dégg nga day daan yaatu après am ñu ko ñëw dekkal comme Cheikh al-Islam Ibn Taymiya comme Muhammad ibn Abdul Wahab ñaar ñi lañu am léegi bu waxee ci ñoom nag lii mooy ahlu sunna wal jamaa ci ñoom mooy waxi Muhammad ibn Abdul Wahab ak Ibn Taymiya ñii la du ñeneen léegi nag boo ko xaalalee fi mu jaar ba noppi wone ne yow gëstu nga fu nekk te gëstu woo ko maanaam boo ko doon gëstu du noonu du kan mooy Abdul Wahab di wër ay turu Abdul Wahab loolu du gëstu loolu jéem a fàkk yoon wu waa ji daanu la kese waaye Muhammad ibn Abdul Wahab moom ay nitam ñoom la ñuy tuddee wahabiyuna yi te loolu kat ñoom nit yi Muhammad ibn ñoo daan saxal loolu lu tax tey nga bëgg a wax ne affaire bi xool nga fépp gisoo ko waaw li mustashriquun yi bind tuddee ko al wahabiya dégg nga histoire du wahabisme xanaa téere yooyu yow liiroo ci dara téere yiñ bind ñoom wahabiyuna yi di saxal ne ñoom wahabiyuna la xanaa di liiroo loolu téere yi nga xam ne ñi doon radd Muhammad al te ëpp na téeméeri téere yoo xam ne ar raddu ala al wahabiya waaw lu tax gëstu woo xool lañ leen di raddoo lan la est-ce que dañuy fekk lu am ci sunna ak lu jamaa bi yëpp daan def ahlu sunna wal jamaa ñu cay raddu benn kuréel ga dañ koy raddu ci la nga xam ne moom rek ko xam moom rek ko indi moom rek ko nekke loolu lañ koy raddoo xanaa gëstu woo rudud yooyu nga xam ne moom lañ def ci wahabiya te mën naa cee lim ay téeméeri maanaam ay radd yoo xam ne dañ leen ko radd ci bi muxtalafil usur ak muxtalafil amsaar maanaam dëkk yu nekk am na ñu fay radd wahabi yu ne bind seen téere tuddee ko ar raddu ala al wahabiya
du jeex te mu ngi tàmbalee ci magam moom Muhammad ibn Abdul Wahhab magam Suleymaan moo jëkk a raddu moom xanaa téere boobu liiroo ko pour nga xam lan mooy wahabiya ak lan lay wuuteeg nit ñi kon fàkkal nit fu muy daanu la te moor moom da munta am fu muy daanu te du gaañu loolu munta nekk ñu déglu ko ba xam lu muy wax. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. waaw question bi nga posé question bu pertinente la muy wahabisme lan moo ko indi ndax courant la boo xam ne parce que sax bi ñu wax sax xëy na benn doctrine mais courant boo xam ne dafa ñëw ci histoire u islam ñu ne li benn courant la boo xamante ne ñu tuddee seen bopp wahabisme am seen gis-gis yu bees am nañu déggee dina lu bees dina wutale yeneen jullit yi am xëy na njiit bu tudd Abdul Wahab ñu askanale seen bopp ci moom ñu leen tuddee ay wahabis wala wahabiyun bu fekkente ni loolu lu amoon la dinañ mën a wax ne tel groupe ay wahabiste lañ mais lii doy waar mooy loolu amul moo tax ci ñu ko xam nga loolu lu doy waar la nee na loolu amul mooy lan maanaam amul benn tayyaar benn courant boo xam ne dafa ñëw gane si ci lislaam seen njiit tudd Muhammad ibn Abdul Wahhab di leen woo ci gis-gis yu yees yoo xam ne amul woon mu wuute leen ak jullit nee na lii amul ba lii bu amul moom luy am moom laa xamul man lan mooy luy am sax maanaam ak am ci boppam xanaa moo existé tout wahabi yu ni ñoo fi indi xeex takfiir nit ñi xeex ak ay jullit maanaam ak i pas-pas yu yees yoo xam ne amul woon ci lislaam boole ceeg pas-pas ya ñu dekkal xanaa moom Mor Kébé dafa jàngul dara ci taarixu Muhammad ibn Abdul Wahhab moom lan lañ doon xeex ak yeneen jullit ñi ñoom lan moo fi waral mu jël jaasi di jihaad ci yan pas-pas la doon jihaate moom di rey ay nit moom est-ce que amul ñu ko ca topp te bëri nañ lool ña ko ca topp ci nan lañ ko toppee waaw kon kay am na lu ñëw am lu muy xeex am ñu ko ànd ak moom mu doon seen jiit kooka jiitu woon Muhammad ibn Abdul Wahhab la ña topp ci gannaaw ay wahabiyun la mooy unaasun muntasibuuna ila shaxsin ismuhu Muhammad ibn Abdul Wahhab loolu nag mu indi bëri na ay xalaat yu yees loolu tey xalqa bi du pour loolu maanaam pour indi gëm-gëmi wahabiyuna yi nga xam ne ñoo wuuteeg jullit ñi takfir rek li ci Muhammad Abdul Wahhab di def takfir ay borom xam-xam diw sàngam akfaru min an nasara wal yahud ak nangam ay borom xam-xam mu ne diw moo gën a nekk yéeféer loolu pas-pasu Muhammad Abdul Wahhab ak ñi ànd ak moom takfir ulamaul umma loolu am naa ko ci ay nusuus yoo xam ne Muhammad Abdul Wahhab mooy wax di takfir du jeex du xaaj li mu inkaar ci ay masail yoo xam ne Ibnu Taymiya lañ xamoon ci ko inkaar loolu mu jeqiwaat xalaat yu juunu yooyu ca Ibnu Taymiya di ko doxalaat nit ñi topp ko jiga kon xanaa loolu xanaa tayyaar moom lu muy firi moom te man li ma jaaxal mooy sëriñ si maanaam ay Ibnu Usaymin ak yu mel dañuy wax ni haadihi xarakatun wahabiya xaraka wahabiya nangam la mais lu tax moor ne yii yépp amut pour nga xam ne ñoom ñi benn ñaari mbir moo mën a am waxtaan nañ avant ñuy ñëw wala ci émission bi am na ay parties yuñ ci dagg ndax am na lum junj ci waxu Abdou Khader Fall moom Mor Kébé Abdou Khader Fall waxu ko benn yoon ci biir émission bi waaw am na lum junj ci biir émission bi léegi sama laaj mooy ñoom ñaar fan lañ waxantee lii muy bëgg a wax nii. nga sànq sa biir wax sa introduction benn wax bu am solo mooy tur la boo xam ne turu dàggasante la li yàlla na xam wala tanaabazu bil alqaab ak tanaabus bil alqaab moo indi loolu mooy am na nu la nit ki tuddee neexu la yow tamit nga utal ko tur pour di xulóor kon daal mën nañ jàpp ne turu xulóor la pour diaboliser nit ki la. gis nga lii Mor Kébé wax Abdou Khader waxu ko ci tàmbaliment bi yëpp nee na ko junj ko ci sa tàmbaliment ne lii turu dàggasante la waa léegi baatu turu dàggasante la kañ la ko Abdou Khader wax ko ci émission bi moom kon waxtaan ngeen avant ngeen di ñëw fii wala boog ngeen wax ci wax ji loo xam ne dañ ko dagg en tout cas liñ seetaan ñun ci tàmbaliment bi ba fi Mor Kébé di waxee ne junj nga nangam junj ma dara
xawma nit ñi xam na li may bëgg a wax déet léegi nag Mor Kébé moom kon jàpp leen ne weddi na ne wahabiya amul weddi na ne amul ay nit itam yu wax ne ñoom wahabiyuuna la weddi na ne amul ay nit itam yuñ naan ñii ay wahabiyuuna la te teg ko ci xam-xam moom jàpp na léegi ku wax wahabiyuuna rek wala ñii ay wahabiya lañ mooy ci tooñ nga ci jublu ak ñaawalaate ak diaboliser léegi nag man li ma jaaxal mooy Muhammad ibn Abdul Wahab ñi cay nisba wax ne ñii ay wahabiyuuna lañ maanaam ay wahabiyuuna lañ mooy ñii de ñi ngi jokk ci ku ñuy wax Muhammad ibn Abdul Wahab waaw lii lan moo ci nekk lu nit di daw ak di wax ne tuuma la ak di wax ne dañ koo def li tanfiir dañ ñuy tuddee wahabiyun ngir diaboliser ñu waaw wahabiya nuñ ci diaboliser nit mi ngi mel na ñu ne kii maliki la ci fiq maliki la rek mu daal di mer maliki yow li nga ci jublu mooy di ma jéem a diaboliser jëm fan xanaa day fekk ne Malik moom dafa tojoon dëkk bi tooñ léegi ma bëgg la fa askan nga bañ yii moo mën a nekk waaye buñ ne diw sénégalais la nga ne gis nga sénégalais bi may askan yëpp nag pour bëgg maa diaboliser moo tax xanaa day fekk sénégalais yi ñoom kenn baaxu ci rek wala sénégalais yi dañoo def ay ñaawteef wala waaw lan moo tax ñu ne ci diw nga jokk nga ne diabolisation léegi lan moo takkale diggante diabolisation ak turu waajooju Muhammad ibn Abdul Wahab jokku ca kañ la nekk diabolisation maanaam léegi yow buñ ne laa yow masalan yow de diw sàngam ngay topp nga ne diabolisation lañ ci jublu mooy diw sàngam moom kon kenn wërta jokk ci moom maanaam te kat nit ñaa ngi jokk ba tey di wax ne man Hanbali laa maanaam Ahmad ibn Hanbal laay topp ci li muy wax ci fiqh wala kii ne Maliki la maanaam imam Malik lay topp ci lu jëm ci fiqh kii ne Ash'ari la sax mooy ci wàllu pas-pasam aqida Ash'ari la yor mooy Muhammad Abul Hasan al Ash'ari moom lay roy waaw bu ne yow wahabi nga maanaam yaa ngi toog Muhammad Abdul Wahab yii yëpp tur yi ñu wax yëpp nekkul diabolisation benn rek mooy diabolisation nga ne Muhammad ibn Abdul Wahab ngay toog maanaam boo ne yow wahabi nga rek diabolisation la waaw xanaa Muhammad Abdul Wahab moom du ko baax xanaa wooteelul woon lislaam xanaa lam doon woote du dëgg xanaa nekkul woon ci yoonu sunna xanaa nekkul woon daawa salafiyya comme ni ngeen koy waxee may daw bi pour lan la maanaam wax ne Muhammad Abdul Wahab kuñ ca boole diabolisation la loolu lan la maanaam lu muy tekki man da li ma ci comprendre mooy Muhammad Abdul Wahab ku bon la woon koo xam ne buñ la ci askane rek ñi ngi lay bëgg a rey ñi ngi lay bëgg a génne ci sunna buñ la ci askane rek mooy yow doo ku baax buñ la ci askane moo tax ngay daw askan bi waaye Muhammad Abdul Wahab su baaxee mbiram yëpp jekk mu wooteel sunna xeexal lislaam waaw man damaa jokk ci moom lu ci nit di tiitee ak di daw ak di wax ne diabolisation la man loolu mooy sama problème ànd ak lii nag xaw ba tey xamaguma sabab bi loolu laaj la bu may bàyyee gëstukat yëpp ñu gëstu ko lan moo tax nit koo wax ne ko yow wahabi nga ci saa si day mer ci jamono jii ñu toll ni lan moo tax nit koo wax ne ko wahabi yu ne day daw du ko nangoo nekk waaye koo laaj loo doon ci fiq mu ne man de Hanbali laa man de Maliki laa ñoom ñi ngay askanoo ca Malik de ñee di askanoo ca Ahmad ibn Hanbal ñee di askanoo ca Abu Hanifa ñee ca Shafi'i ñee sax ca Abul Hasan al Ash'ari wala Abu Mansur al Maturidi yëpp ñu ngi ci askanoo waaye Muhammad ibn Abdul Wahab moom kenn nangu ca askanoo te loolu nag lu yees la maanaam lu yees la mooy ñii ñoo tàmbali di wax ne ñun bokkuñu fa te kat seen wax seen jëf seen doxalin seen doctrine seeni ya ñuy kontar ak ya ñuy saxal yëpp Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko saxal yëpp ay xalaatam la yëpp aw doxalinam la amul lu ñu wuute ak Muhammad ibn Abdul Wahab amul te ñoom ñëpp it Saudiya mooy seen qibla mahd daawati al wahabiyya foofu mooy seen qibla fa lañ roote itam waaw boodul wahabi lan nga boodul wahabi nga ne man ahlu sunnati wal jamaa la xam nga ne loolu caaxaan mënu ko weesu léegi nag ñu ñëw ci wahabi ñoom ci boppam lii Mor Kébé di wax dañ ko dàq
jumlatan wa tafsilan maanaam di jéem a daw loolu ñoom dañ caa askanu seeni sëriñu Mor Kébé dañ ñoom Ibnu Usaymin nag yooyu ñoom dañ caa askanu ca wahabiya daat koy màggal itam amuñu ca problème léegi lan moo tax nag ñoom ñu ñëw tey am problème ak baat bi loolu ab laaj la boo xam des koy bàyyee gëstukat yi am na téere bu ñuy wax al mawridul azbu zulaal fi kashfi shubahi ahli dalal Abdurrahman ibn Hasan ibn Muhammad ibn Abdul Wahab maanaam kii moom surtout Muhammad ibn Abdul Wahab la Muhammad ibn Abdul Wahab moo jur baayam Hasan ibn Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko jur léegi boo demee ci téere boobu daarul asima ci Riyad lañ ko tamoon dégg nga da nga fekk foofu ci al mawridul azbu zulaal moom wahabi la maanaam Muhammad ibn Abdul Wahab mooy maamam sax nag moom nag ci borom xam-xami tayaar boobu la bokk day wax nag wahabiyuuna yi man yuqaatilul wahabiya wa man yukaffiruun loolu ab unwaan la day wax ñan la wahabiya yi ñan la ñuy xeexal wala ne ñun duñu xeex ak diw ñun nii la ñuy xeexal nangam dégg nga wa man yukaffiruun ñan la wahabiya yi di takfir moom waxul ne wahabiya amul de comme li ngay wax yaag Abdul Xaadar wahabiya amul ak dama seet fu nekk gisuma ko ñëw leen fii xanaa liib leen lii al mawridul azbu zulaal dafa wax man yuqaatilu wahabiya day leeral wahabiya yi ñan la ñuy xeexal wa man yukaffiruun ñan la ñuy kii mu ne nag qaala cheikhuna cheikh al islam Muhammad ibn Abdul Wahab sa'alani sharif amma nuqaatilu alayhi wa ma nukaffiru bihi fa qultu fi ljawab inna la nuqaatilu illa ma ajmaa alayhi al ulama kulluhum wa huwa shahadataani ba'da at-ta'rif kama nangam ak nangam kon foofu ma ngi fay leeral ñoom wahabi yi bañuñu loolu ñoom wahabi yi ñan la ñuy xeex boo demee ba tey ci azbul mawridul azbi zulaal da nga fa fekk loolu léegi nag kañ la ñëw di jéem a kontar naan ay wahabi yaag nangam ak nangam kañ la tàmbali xanaa loolu moom ci benn base laa gisee mu bind di ñaaw naan gaay yi aadaul aqida ñoom ñoo ko tuddee nit ñeeg nangam ak nangam waaw mais amul woon ci gaay ñi ku mosoon a def lu mel noonu hatta Ibnu Usaymin ci téere boobu nga xam ne mooy majmuu fatawa wa rasaa'il al Usaymin téere boobu dañ ko laaj ne ko wahabiya yi naa nga am na lu waaji laaj ba tudd wàllu wahabiya ah mu ne ko alwahabiyatu walillahi alhamdu alwahabiyatu walillahi alhamdu fa innana nuxbiruhu wa gayrahu bi anna alwahabiyata walillahi alhamdu kaanu min ashaddi annaasi tamassukan bi kitaabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam wa min ashaddi annaasi ta'ziman li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wattiba'an li sunnatihi maanaam mu ne maa ngi xamal aji laaj gi ak keneen ku dul moom ne wahabiya yi ñooy ñi gën a jàpp sunna su yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñooy ñi gën a jàpp alquran ñooy ñi gën a màggal yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaw ñii muy tagg moom Ibnu Usaymin naan ñoom ñooy ñan amuñu li Abdul Qadir wax amuñu wala li Mor Kébé wax amuñu xanaa am na ñu muy wax ñoom ñemi wax ñan la ñemi wax naan ñooñu ñooy ashadda an-naas tamassukan bi kitaabillahi wa sunnati rasul ñooy ñan Ibnu Usaymin mooy wax da ngeen di déglu teeseen lambi da ngeen di déglu Ibnu Usaymin li muy wax lan la Ibnu Usaymin ci biir majmuul fatawa boobu majmuul fatawa wa rasaa'il Usaymin wax na fa itam ne wa anna alwahabiyata ma hiya illa harakatun li tajdidi man dathara min ilmi salafi fi shari'ati llahi subhanahu wa ta'ala maanaam wahabiya Ibnu Usaymin nee na haraka la mouvement la
boo xam ne dafa ñëw ngir dekkalaat la raafoon ci xam-xamu salaf kon kay wahabi am na yow boo ci bokkul da nga naan man bokkuma ci wahabiya waaye wahabiya amul loolu aw fen la boo ci bokkul da nga naan man de man moom xam naa ne wahabi yu ne gis naa ñuy wahabi yu waaye man daal bokkuma ci waaye wahabiya amul mooy amul su fekkee ci nga bokk wala bokkoo ci yi moo ci yem suñ la ko askane suñ ko askane keneen moo ci yem même su fekkoon dañ ne léegi askanuñ la wahabiya ñu ngi koy askan ñeneen sa wax ji mooy amul mooy même ñu ngi koy askan sax amu fa kon Ibnu Usaymin li mu wax du dëgg te Ibnu Usaymin nee na xaraka li tëj jii di man dasar léegi boo demee ci téere bu ñuy wax ad-durar as-saniya fil ajwibati najdiya loolu moom du téere tasawuf du téere kenn wahabi yu ne ci seen bopp ñoom ñoo bind téere yi di ci wax seeni sëriñ li ñu wax ak lettre ya ca am ak seeni pas-pas ak yu mel noonu boo demee ci téere boobu ci jukki bu njëkk ba 566 da nga fa fekk mu ne wasaara baadu nnaasi yasmau bina mu ne kenn ci seen sëriñ si mooy wax de sëtub Muhammad ibn Abdul Wahab mu ne ñenn ci nit ñi dafa mujj comme sunu tur siiw ñu ñuy dégg ñun ñen mu ne ñun maashiral wahabiya ñun ñi nga xam ne ñun ñooy wahabiya yi wala yaarifu xaqiqata ma nahnu alayhi te xamul nag suñ dëgg dañuy dégg rek dégg wahabiya te xamul wahabiya yi lan lañ fas mu ne wa yansibu ilayna wa yudifu ila diinina ma la nad'u ilayhi ñuy yokk nag ci di ñu sosal ay mbir yoo xam ne defuñu ko muy ñëw nag kon pour leeral mbir yi ñu gëm ñoom wahabiyuuna yi mooy lan mais dawul moom naan non ñun duñu wahabiya de wahabiya amul yooyu ci plateau Sunugal 24 lay daw mais loolu dawul ci xam-xam boo demee ci jukki juróom-ñetteel ci page 433 da nga fa fekk itam mu ne wa anna ala tariqatil wahabiya ñun ci tariqab wahabiya boobu dafa doon wax ak benn waaye di ko yedd ne ko da ngaa war a gàddaay wala nga fésal ne ñi nga nekkal foofu ci dëkk boobu nga fésal ne ci caaxaan te wax leen ko bañ dégg ko wala nga gàddaay ñaar yi moo mën a nekk waaye mënoo faa toog rek naan nahnu ala tariqatil wahabiya naan wa anna ala tariqatil wahabiya loolu mënut a nekk gàddaayal wala nga jógee foofu wahabi du mel noonu waaw wahabi da ngay nangoo jàkkaarloo gaa yi wax leen ne ay yéeféer ngeen wala nga jóge fa gàddaay ñoom ñoo fi indi gàddaay indi fi xeex maaraka gazwa yooyu ñoo ko fi indi léegi di gazwa boo xam ne ay jullit ngay xeexal nag laa bëgg a wax am na ci téere bi itam ci fukkeelu mujallad bi tom fukkeel bi page 511 foo xam ne mi ngi ko tudde ar raddu ala man ankara ala ahli daawati alwahabiya inkaarahum shirka loolu ab bunt la dégg nga waaw léegi ñii moom ñoom ñi ngi ci ñun la wahabiyuuna yi rek xaw ma yéen foo la nekk yéen boo demee ci 12 tome 12 page 267 da nga fa fekk mu ne waqultum aha dafa am ko muy tontu naan yéen a ngi wax naan haada diinul wahabiyati lii mooy diiney wahabiya yi ba ñun wahabiya gi daf ne naam huwa diinuna bihamdillah lii mooy sunu diine ñun wahabiya yi lii lañu gëm naka noonu boo demee ci boo demee ci 16 numéro 16 maanaam mujallad numéro 16 ci ad-durar as-saniyya page 328 da nga fa fekk mu ne keneen kuy waxtaane wàllu wahabiya mooy borom xaadirul aalam al-islami mu ne fa lidalika alwahabiyatu yusammuuna madhabahum aqidat as-salaf waa ji mooy wax muy wax ci wahabiya yi mu ne moo tax wahabiya yi di tuddee seen madhab ñu koy tuddee aqidatu salaf
wahabiye yi xasu leen de dafay wax ñoom ñooy kan rek wahabiye yi daal lii moo tax ñuy wax nangam te kat aw tagg la ci jublu de aw tagg la ci jublu te ñoom ñoo ko indi ci seen téere ñoom wahabiyu ne yi pour wax ñiy wax ci ñoom lu baax te waxuñu ne lii mu ñu wax te mooy baatu wahabiye lii dañ koy bañ ñun askanowut ci wahab ñun nangam ñun ñooy ahlu sunna ñun ñooy nangam ak nangam loolu amu ci boo demee ci page 16 ba tey 353 da nga fa fekk muy wax ne wa min mahasinil wahabiya am na ku muy wax ne diw wax na ci taarixam wa min mahasinil wahabiyati annahum amaatul bida wa maxawha ñoom wahabiye yi bokk na ci seen mbir yu rafet yi ñu def ñoom wahabiye yi ne dañoo rey bidaa daan ko effacé wahabiye yi mu ne wa min mahasinihim bokk na ci seen yu rafet yi ñoom wahabiye yi mooy annahum amanul bilad allati malakuha maanaam réew yi nga xam ne dañ ko noot ba yor ko dañ ko amal defal ko sécurité bu mat sëkk dégg nga loolu ci mahasinil wahabiya la bokk kon ana kan ci gaa yi la jiitu ak ñi jiite woon affaire bi ak ñi nga xam ñoo porté woon xeex bi ak borom xam-xam wahabiya kan moo ci bañ ne wahabiya amul kan moo ci bañ ne wahabiya amul bokk na sax am na ñoo xam ne dañuy défendre te seen titre yi day am baatu wahabiya ad daawa al wahabiya xarakatu al wahabiya yooyu du jeex du xaaj léegi tey la ñuy ñëw ñu naan ñu wahabiya amul ay fen la waaye